Bismillahirrahmanirrahim. Tiitaange ak njàqare xëy not ma bis ba ma jóg far tàbbi ci gottu bopp naataange mooy li ko gaw. Tiitaange ak njàqare xëy not ma bis ba ma jóg far tàbbi ci gottu bopp naataange mooy li ko gaw. déeg baa nga féeteeg wetu penkoom nga soowu ba it dex gaa nga fay daw te géej gay riir di bëmm ca kaw. noonee ma àgg ne faax toog tey xalaat li ma gis ci xéewal ak neex ba far gëmmentu ñëw ma nelaw yu diis am ku ñëw daldi mayee ne ma yow lan moo di say tànk may wax bëgg a doon ku ñu naw. daat ne ko man kat sama tum rànke ak ni ma def tàbbi ci àll bi tey féeteerlu dëkk di daw ak jaxasoo moo ma teg lii lépp ndax sama baay lañ rey ba may ndaw ci ak tooñ tiis wadal sama kaw. ay waxambaanee ko kar fitnaal ko jël la mu yor noppi ca daldi ko faat dem kenn xamul fu ñu aw. suñ dëkk beekat dangay liggéey ba am sa alal sàcc sa jël ko di wéy sab xol di dëkk ci wow. gis naa fa ndaw lu ñu jël it fat ci biiru tabax rey ko fa daggub cëram yóbbaale jëf la ju sew. gis naa fa ndaw yooyu dañoo xëy génn seen këri baay daldi ne mes dem ba nii delsiwaatu nu yow. gis naa ko xemmeem jigéen far doon ko sàkku amul lam soxla woon daldi koy faat rey fa soxna si yiw. ak yenn ñaawteef ya am foofee te tudduma leen man jàq naa lool te tiit naa wan ma yoon wu ma aw. mu naan ma neel tekk fa gaatal sa ndéggu ne tey naa wax la waati wolof yooyu def ko day taxaraw. ndem bëgg ngaa sax ci ak njub doon ku ñépp di wekk mucc ci tiis yeeg lu diw ay sax ci jàmm ku yiw. moyal ci kaaraange aar sa bopp aar sa njaboot bul def ku sàggan na ngay farloo ko moytu di bew. jublul ci aw yiw te foo gis jëf ju bon na nga daw xiiral sa bopp ci ak sellal di fàggu lu lew. xamal ne kat loo fi gis muy jëf ju baax la ca gën dooreel sa kër njëkk boo séeroo ngëneel dana ñëw. aaral njaboot gi te yar leen njëkk sas ga di am ngay tànn way jur wa ngir muy doom ju ñépp di naw. toqantalu farataak sunnaay li war la ci ñoom yar leen ci islaamu sun kaaraange bul di nelaw. bu dee dangaa jiite gox boobee nga féete itam daa war la ngay saytu seen kaaraange bañ di selaw. ndéem yaa fa toog jëmmi njiit way dëggu mooy li la war saxal ci aar leen te bul sàggan ne yaa ne ca kaw. farlul ci laa biire saw askan ñu sax ci setal ndax dëkk ci salte mën naa tax tawat ya di law. saa buñ la tabbee sa njiitum réew ma fàttalikul bis ba ñu lay fal di jël yaakaar ya aj ko ci yow. te xel mu leer fàggu alkaati yu farlu te doy ñuy saytu ñépp di leen aar fitna dootu fa xew. yiiral sa askan wa bul cey xooli xejjaki seen koo war a yar ko kon kaaraange sax fa nga yiw. xamal ne kat buur ba ak baadoo la ñépp ca yam réew mépp yaa leen jaboote yaay ki leen war a gaw. dénkaane baa ngoogu gànnaayoo ko yow te nga wéy foo mën di jëm nanga ko jiital ngir nga mucc ci bew. man tam ma santaat ko ñaan buur yàlla aaru gu mat sax fii ci àdduna feeg moo ngi melax ak a taw. man tam ma santaat ko ñaan buur yàlla aaru gu mat sax fii ci àdduna feeg moo ngi melax ak a taw.